أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخدمه وسلم ولا تكن ملتفتا لكل من رأيته يشبه صالحا زمن فإنما المدح أو الذم يكون من بعد تجريب فجرب يا فطين فلا تكن شارب كل ماء وجدته في كأش أو إناء ولا تجالس غير زاهد ورع قد كان ذا نصيحة فتنتفع أما إذا أردت فتح الغيب فلتك ذات طهور من عيب فرار سالك من العيوب أولى به من طلب الغيوب ولوم نفسك بسوء الأدب أولى من استبطاء نيل المطلب ولوم نفسك بسوء الأدب أولى من استبطاء نيل المطلب ولا تسئ ظنك بالله الجميل إذ الجميل لا يري سوى الجميل فكل من رأيت ذا استبطاء جزاء ربه فذو رياء sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bul di gestu képp koo gis muy nuru ku yiw tagg ak ŋàññi lu ci nekk ginnaaw ak nattu la war a am del nattu te bul def ndox moo fekk ci ab kaas wala ndab naan ko bul toogaale ku dul ku dëdd ku sàmmante ku laabiir kon da nga jëriñu boo bëggee xam yu nëbbu yi da ngay seet ci ayib yi ndax daw ayib yi ci képp ku sóobu moo gën a yey ci moom muy sàkku kumpa yi yeddi boppam ci ñaawi teggin moo gën a yey ci moom defe ne daa yeex a am li mu bëgg bul ñaawal sa njortu ci yàlla tabaaraka wa taala ndax ku rafet ay jëf la te du wone lenn lu dul rafet képp koo gis muy defe ne payu boromam daa yeex day ngistal wallahu alam amma alaamatu riyaa fa ata bi addiha baadu shuyuux muthbita awaluha alkasalu maa taqlili saayin lada alwaxdati yaa xalili والثاني تكثير مع النشاط في السعي بين الناس والإفراط ثالثها زيد لأجل المدح في عمل ونقصه للقدح ولا تزد سعيك للمدح ولا تنقصه للذم ولو من الملأ فلا يضرك المذمة ولا ينفعك المدح لديهم فاعقلا ولا يسرك سوى الرضوان ولا يسوءك سوى العصيان فإن تريد عرفان قدرك لدى ربك فانظر في الذي منك وراء من طاعة أو عكسه فإن تكن مرضيه فأنت ذو قدر فطن ولتعلما بأن قدرك عظيم عند الإله ومقامك كريم أما إذا كانت إقامتك في منهيه جل فخسران يفي لأن قدرك حقير وذميم وأن سعيك دني ووخيم فتوب إليه عاجلا من ذنبك الموجب الردى وسوء كسبك وبادرا لما يودي الأجر ويجزل الزخر ويعطي القدر وهو الذي يرضى به الجليل من عمل جاء به الرسول صلى الله وسلم الذي قد يشفع فينا غدا عليه نعم المفزع sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na màndargay ngistal am na sëriñ bu wax ne ñett la ba ca njëkk moo di tàyyeel ak di néewal say jëf boo wéetee ñaareel ba moo di sawar ak yokk say jëf bu nit ñi teewee ñetteel ba moo di yokk ngir ku la tagg wala ŋàññi ngir ku la wala wàññi ngir ku la wàññi bul wàññi say jëf ngir aw ŋàññi bul yokk itam say jëf ngir aw tagg donte ñépp a ci maase ndax aw ŋàññi du la lor aw tagg du la jëriñ
foo tollu ngërëmul yàlla tabaaraka wa taala ne lay bégloo mooy ko na lay naqari. boo bëggee xam sab tolluwaay fa yàlla tabaaraka wa taala da ngay xool li ngay def ci ak topp wala leneen. bu fekkee loo gërëm la am nga daraja ju rëy fa yàlla tabaaraka wa taala sa maqaama itam lu tedd la. bu fekkee li nga nekk lu muy tere la xamal ne ak perte la te sa daraja lu suufe la ak sa jëf. gaawal tuub ko bala ngaa alku te gaaw jëm ci lu lay dolli tuyaaba di la may daraja ju kawe te moo di jëf ji yàlla gërëm te dëppoog sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak mii ngeen ji aw wéeruwaay. yàlla na ko yàlla tabaraka wa taala dolli tedd nga aku góolu moom mi koy rammuloo ci nun bu ëllëgee wallahu alam. ثم عليك أيها المحمود بأدب إذا الهدى تريد فإن تريد كشف الحجاب والوصول فلا تفارق أبدا حيث تميل كن متأدبا مع الرحمن ومع خلقه بكل شأن كن متأدبا مع الرحمن ومع خلقه بكل شأن فمن تأدبك مع رب البشر ترك اعتراضك عليه في القدر كأن تقول حين خفت الهولا لعله وليته ولولا وارض بكل ما الإله أجرى من قدر فتستريح الدهر فلا تكن غضبان كره القدر فتتعب النفس أخي في الدهر فكل ما أراده الله السلام فلا يرده إباء وغرام فإن تكن ترضى بكل ما قدر فأنت ذو بصيرة وذو بصر ومنه يا أخي الحياة والصبر كما تقدم منه الشكر ومنه الاستقبال في المجالس ومنه الاستغفار فلتنافس ومنه أيضا يعرف الدعاء والخوف والإطراق والرجاء والصمت والعزلة والتوكل والزهد والورع والتبتل sëriñ bi qaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na Mahmoud maa ngi lay dénk teggin boo bëggee ak njub boo bëggee muriku kiiraay yi akuk yegg bul teqalikook teggin foo mën a nekk del ami teggin ci sa boroom ak i mbindeefam bokk na ci tegginu ak sa boroom bañ koo diingat ci ab dogal mel ni boo ragalee naan ndaxle wala aka neexoon wala bu dul ko nag lii lépp lu sunu borom dogal gërëm ko kon da nga noppalu faw bul mer ngir sib dogal bi kon da nga sonal sa bopp ndax sunu borom lépp lu mu bëgg mu am aw naqar wala ak bañ du koy delloo bokk na ci teggiini ba tey am kersa ak muñ ak sant ni ma ko andee ci ginnaaw ak jublu penku ci say jataay ak jéggalu ak ñaan ak ragal ak yaakaar yàlla tabaaraka wa taala ak di sëggal sa bopp mu jëm suuf ak noppe ak beru ak wakilu ak dëddu ak sàmmonte ak sori lu jëmul ci yàlla tabaaraka wa taala ama taaddubi ma al xalqi fa an tubajjila shaxsa al kabira xaytu an wa tarxama shaxsa sagira kal walad wa mislaka jaalan ka nafsika tufid in xaraqat ka lahabul miraa'i fashfi bimaa sumti wal igdaa'i illa dagat ka aqrabul xisaami faraqiha bil afwi wassalaami in saawarat ka xayatul adaawa faraqiha bin nusxi wassaxaawa in shakarat ka xamru gayzin wa xasad fashrab miyaaha sabri wa zuhdi tufid in abati nafsu bila rujuuci fakun muxaariban laha biljuuci walictizaali summa bittibaaci takun mutiicatan bila nizaaci falaa takun mujaahidan nafsi bila juucin wa dullin xaytu durruha jala is laa yanaalu nafu fiiha abada illa bi tajwiicin wa tasliilin bada sëriñ bu qaadalahu llaahu maxtaaloo nee na teggin yu dox sa digg ak nit ñi bokk na ca wekk ku la mag yërëm koo mag def ni sa bopp koo maaseel lii boo ko saxalee da nga jariñu bu la sa waraw werantee lakkee saafara ko ci ndoxum muñ ak dëmmooyu bu la jiiti xuloo fittee lugg ko ci ak jéggale ak jàmm bu la jaani noonu mattee mocc ko ci laabir ak tabe bu la ñollu mer ak iñaan màndalee naanal ndoxum muñ ak dëddu kon da nga jariñu bu sa bakkan bañee xareel ak moom ci ab xiif ak beru ak topp sunna kon dana nangu ci lu dul xëccoo bul xareek moom mukk ci lu dul xiif ak toroxlu bu amee lor ju feeñ
ndax kenn mënut a am njariñ ci moom ci lu dul xiifal ak toroxal wallahu alam fal juu ra'su maali ahlillahi kama xaka saaxibul intihaayi tadiqu kon nafsa yuwaddi nuura kama yuwaddi aksuhu thuwura min ajli daa kaana siyaamu afdala li sharihin min gayrihi fi ma jala li anna batna shaxsi in jaa shabia jamilu lawsaali kama qaala alwari kadaaka in shabia jaat walida yumaru biljuuci faraaci lmaxada walhima masrifanna lirrahmani an ilwara fi kulli ma axyaani wa rabbaka as'al kulla ma turidu hada allazi usika ya mahmudu wa in takun mustacmilan biha tafuz huna wa hanna wa muradaka tafuz wa dum ala taqwa ilahi albaari wala tuxaalif sunnata almuxtaari muhammadin sallallahu wa sallam samad alayhi wa alihi wa sahbihi abad anhaytuhu bi awni rabbi shani nasihatan laka wa lil ixwaani jacalahu liqaari'ihi murshida biman alayhi qad usalli abada subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin sëriñ bu qaala lahu llahu maxtaarloo nee na ak lekk néewal ak lekk moo di li jiitu ci mbiru ñooñ yàlla tabaaraka wa taala am na ko yeewu ku wax loolu xatal bakkan day waral ak leer naka noonu yaatal ko day waral ak alku moo tax woor gën lépp ci koo xam ne daa bëgg lekk ndax nit ki bu xiifee cëram yépp dañuy suur bu suuree cëram yépp xiif moo tax ñu koy digle ak sàmmonte ku wax lu ak sàmmonte sa yitte yépp jëmale leen ci yàlla tabaaraka wa taala walis mbindeef fi waxtu nekk loo bëgg dee ko ñaan lii moo di li ma lay dénk Mahmoud boo ko jëfee da nga texe fii ak feneen da nga am li nga bëgg del taqoo ragal yàlla tabaaraka wa taala te bu wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak mat na ci ndimbalul yàlla muy borom mbir mi nekk ak laabiir ci yow ak mbokk yëpp yàlla na ko yàlla tabaaraka wa taala def muy jubal mbooleem ñu koy jàng ci barkeb ki may julli ci moom faw kon ñamale ko foofu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin yàlla na suñu borom may ak dégg ak topp bi jaahi Cheikhul Xadim